Mbok yi assalamu alaykum wa rahmatullah. Sal bi mi joge fi Senegal neena bayina fi bor bo xamne temer bo jël jurom ñaar fuk ak ñett la boko daté ci PIB bi bobu jamono bor bu bari bo xamne jëlon nako mang ko dem laq neub ko suñu partenaire muy FMI muy Banque Mondiale muy kenn ak keneen waye neub ko Sénégalais